asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax rek di leen wax comme d'habitude rek bi dee c'est la première fois yéen a ngi doog a tombé suñu chaîne bi ngeen di abonné te ngeen bës cloche de notification bi ndax ngeen di mën di recevoir suñu yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat si beneen assistant benn application boo xamante ne si ne nit ñi dañ siy prank lu bëree bëri di la wax sawa téléphone dafa toj te fekk na tojul maanaam boobu benn application lañ yor boo xamante ne si ne rek bu ñu yëngale seen téléphone waroon ñu teg seen téléphone rek ñu appuyé si nii rek téléphone bi day daal di mel lu toj weer bépp boo ko gisee rek boo si deful attention danaan la téléphone bi dafa toj te loolu lépp ay prank la rek loolu la ñuy wax naka la ko nit ñi di ko defee par exemple bu ñu jëloon suñu téléphone ñu def si nii rek automatiquement da ngay daal di gis na téléphone bi écran bi dafa toj suñu jëlee seen loxo tekk fenn si application bi rek dañuy daal di gis ne application bi day daal di mel lu toj ñi boo xoolee écran bi day mel lu toj ñi te fekk ne tojul am na ñoo koy jox dañ naan la sa téléphone bi toj na fekk ne loolu lépp ay prank quoi lii nag lañuy ñëwal leen naka la ko gars yi defee si yenn application yoo xamante ne si ne léegi dañuy ñëw topp ñu dem Play Store ñu wan la voilà ñu dem Play Store dañuy dugg suñu Play Store nii duggee suñu Play Store ñëw ni si barre de recherche bi ñu def écran kese moo nekk nii application moo nekk noonu ñu bindal leen si kaw écran bi en plus daal leen ko defal suñ suuf description vidéo bi heure boo fa demee rek di nga ko mën a télécharge foofu fii nag boo fi ñëwee application yu bëri dañ koy def nag mais ñun nag dañu préféré jël comme ça bii ni mu écran kese bii nii lañ si télécharge ñun nag mais yii yëpp boo ko si télécharge rek boo xamee noo ko utiliser di nga ko si mën a def mais ñun bii nii lañ si télécharge léegi ñu cliquer si dugg si application bon du bii leen si télécharge moo nekk nii application bi nag 10 jours boo ñëwee di nga mën a télécharge su facile nii lay heure boo ubbee application bi genre image yi moo nekk si biir voyez boo ko defee rek ñu si bëri dañuy yaakaar sa téléphone dafa toj te fekk na ay prank la quoi application bi nag 10 jours boo ñëwee di nga ko mën a télécharge lu facile te moom lañ leen bindal si kaw écran bi noonu boo ko bëggee wala nga dem suñ suufu description vidéo bi soo demee di nga mën a télécharge application bi foofu léegi ñu def ouvrir moom amul benn installation da ngay def ouvrir rek boo ko installé pare nga ñëw dindi saaru annonce yooyu patienté annonce bi jàll def flash ok nee fii da ngay def fi star boo defee star fii am na fi deux options yi nag mooy bu la neexee bii ni si kaw maanaam da ngay lal application bi rek sa téléphone bi daati mel na lu toj ñi bii nii mooy bu sa téléphone yëngoo rek application bi bu yëngoo rek maanaam boo activé bu sa application bi yëngoo rek day mel ne dafa toj quoi bii nag moom bii tamit si moom la boo si cliqué génn moom la yi tamit moom boo si ñëwee rek boo waxee sa téléphone bi day mel lu tàkk wala nga kii sa téléphone bi tamit day mel lu tàkk léegi ñu génn ñu woon la ñu jëkk ki bii ni si téléphone bi mel lu toj léegi ñu cliquer fii activé ko ñu patienté annonce bi voilà léegi mën nañoo génnaa léegi boo yëngalee sa téléphone nii rek gis nga boo ko yëngalee rek yënga dong lan ko def actuellement ni suñu téléphone ku ko xool da nga yaakaar dafa toj ñi te fekk ne tojul quoi voilà léegi ñu dem wala beneen bu xamante ni si ne boo ko rëddee rek sa téléphone lu day mel luy tàkk te si lépp si application kay def voyez application bi te di moo tax doo mën a gaw si application mii nii ñu cliquer si lay ñëwaat fii may bii nii si suuf nga star bi nga ñëw fii suuf ñu ne si suuf bii ngay activé bi si kaw ñi xaar annonce bi jàll
waaw léegi moom mi activé woon na gis nga moom bu activé bu génnee léegi écran bu nekkee nii boo xëccee nii rek day mel luy tàkk quoi waaye yaa ngi gis nii en plus bu la neexee tamit kon ni la ko wana mën nga kaa def comme bii nii comme genre wax bi quoi boo waxee nag baa ngi yuuxu rek écran bi day mel luy tàkk nii quoi voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax na rek bi dee c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen vidéo nga dig daje à la prochaine vidéo incha allah.